Muhammadun fardun yafoo yéen a ngi teewlu Nuurul Mouride wa faaqa jamal wal hadaaya mughniya. alhamdulillahi rabbil mashaariqi wal maghaarib xalaqal insaana min tiinin laazib summa ja'alahu nutfatan bayna as-sulbi wat-taraa'ib xalaqa minhu zawjahu wa ja'ala minhuma al-abnaa'a wal-aqaarib. alhamdulillahi alladi farada alayna as-salaata wa ja'alahaa ablan baynahu wa bayna ibaadihi. wa nashhadu an laa ilaaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. allahumma salli ala nabiyyina muhammad. ibaadallah, uusiikum wa nafsi al-muqassira bi taqwallah wa luzuumi taa'atihi wa u'adhdhirukum wa nafsi min muxaalafatihi wa isyaani awaamirihi li qawlihi ta'aalaa yaa ayyuhalladiina aamanuu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. معاشر المسلمين، نتكلم اليوم عن فريضة من فرائض الإسلام والتي فرضها الله تعالى على الغني والفقير والصحيح والمريض والذكر والأنثى والمقيم والمسافر، ألا وهي الصلاة، فهي الركن الثاني من أركان الإسلام وعماد الدين، وهي أول ما فرضه الله تعالى على النبي عليه الصلاة والسلام من الأحكام، وكان ذلك في أشرف مقام وأرفعه وهي السماء، وكانت في ليلة الإسراء والمعراج، كما أنها الفريضة التي أوصى بها النبي عليه الصلاة والسلام في آخر وصاياه، وهي الفريضة التي لم يرخص الإسلام في تركها، سواء كان ذلك في حالة أشد الظروف وأصعبها كالقتال والحرب والمريض، فالمريض يصلي قائما وإن لم يستطع قاعدا، فإن لم يستطع فعلى جنبه، وإن لم يستطع وعجز عن أداء الشرط أو ركن منها فيسقط عنه ولا تسقط عنه الصلاة. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal mawlana cheikh muntaqa suñ boroom yàggal ko ci lislaam te dëgëral ko. ñaanal mbooleem ñi nga xam dañoo jiitu ñëpp yàlla jéggal leen te yërëm leen. mbooleem jullit ñi yàlla def ñu nekk benn tegu ci yoon siraatul mustaqim. di ñaanal suñ mbokki Palestine yi ña fa nekk ci ay jafe-jafe, yàlla dawal yërmaande ci ñoom, yokk ko, dafa leen dimbalam ba nekk ci naataange jërëjëf yonent bi alayhi salaatu wassalaam. di dénk suñu bopp te di leen fàttali ragal yàlla. benn tom bi ñu bëgg fàttalante ak yéen mooy julli. julli nag dafa nekk loo xam ni ci diine mooy ginnaaw ba ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jullee ci topp. bokk na ci ponk yi nga xam ni alayhi salaatu wassalaam moom la yàlla njëkk wàcce ci moom, dawal ci ay àtte ci kawam. mu nekk loo xam ni amul kenn koo xam ne ab julli la mu wàcc la, déedéet. fekk yaa ngi ànd sam xel, moo xam ku ñàkk la, moo xam ku am la, moo xam ku tawat la, moo xam ku wér la, ñépp ci bokk yam faw boo nekkee ab julli da nga war di julli, ndax jullit moom leen xamee kii ab jullit la. moo tax sax ba boo nekkee ci xare li muy metti metti danga war di julli. boo nekkee tamit ci tawat bu munta taxaw julli mën laa toogloo, bu munta toog ñu la tëddal julli. kem yaa ngi ànd sam xel kon julli du la wàcc mukk. am na boo xoolee Cheikh Xali sax day wax moom
boo demee ba nga xam ne sax moom sa xef rek nga mën a yëngutoo di julli dañ lay sant nga julli saw xef kon julli gis nga ni duñ ko wàcc salaatihim xaashi'uun kon day mandarga ñi nga xam ne dañuy julli faw danañ texe ëllëg insha allahu taala buñ ko àndeek ragal yàlla teewlu naka noonu gis nga julli yowmal xiyaam dañuy wax ni moom lañu njëkk xool buñ xoolee bu baaxee jàppal ni lépp dana baax buñ xoolee gis ni am na ay rëq-rëq jàppal ni mbir yi mën naa am ay jafe-jafe ba keroog nga teqali ko moom. Ibnul Qayyim dafa wax ci téere bi ak kitaabu salaat julli ñu wuute wuñ ci bàkkaar bi gën a màgg mooy bàyyi julli dañ koy méngale sax moo gën a rëy bañ a julli moo gën a rëy fuuf rey doomu adama kon loolu rëy na moo gën a rëy naan sàngara moo gën a diis fuuf jël àll jullit kon julli lu mënta ñàkk li ci ab jullit te ci njëkk nag mooy da nga ko war a jàng ba xam atta yi xam attay laab ni ñuy laabee nga xam ko xam charte julli yi ndax dafa bokk ci mbiru mukallaf foo toll rek nga xam lan la ci yàlla atti ndax mooy tax jëf ji bu antoo xam-xam yàq yi mooy ci ëpp te lay defaru kon jëf dañ ko war a teg ci xam-xam te jamono ji yaatu na yaatu goo xam ne jàpp naa ne lépp lu la ump bu amee tuuti yitte rek mën nga koo xam ndax xam-xam dafa tasaaro par rapport ak bu njëkk ñu bàyyi xel na tamit julli dafa laaj teewul waxuñu ngay këpp-këppal rek déedéet loolu du julli ndax na gis ko am da julli ba noppi xelam mépp ci àdduna rek la koy dugal am na ñoo xam dañuy génn sax di xalaat loo xam ni yëllutoon ñu di ko xalaat te ñu ngi ci biir julli loolu lépp lu ko waral mooy ñàkk a jàng teewlu des koy jàng da ngay nekk ci bar bu wéet di xalaat sa diggante ak sa borom di ko bari looy def di xalaat mbiru bis penc ba ya ci aju di xalaat mbirum bàmmeel ya ci aju ñaare boo ko yàggee xalaat nag ba mu yàgg ci yow booy julli faaw sa xel sa loolu lay dem te loolu lan la sant tamit mbokk yi kan nañ ci bàyyi xel ndax loo xam ne yawmal xiyaam moom lañ njëkk a seet loolu jërtu sàggane jar naa fonk jar naa sonnee insha allahu taala kon yamul foofu rabbana wa taqabbal minna